asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki internet yi ñu ngi ñëwaat ci seen rubrique Serigne Babacar Sy nee na tey nag ñu indi leen benn ci ay waxam daf daan wax moom Cheikh Al Khalifa ne sa ngëneel bu ko nit yi gaaw a xam sa ngëneel bu ko nit yi gaaw a xam ñu ñëw nag ci lan moo tax Serigne Babacar Sy wax loolu kenn du moom Cheikh Al Khalifa rombone carré bi kenn xamul lan la yàlla rek moo ko may lim ko may gis nga bu waxee ne sa ngëneel bu ko nit yi gaaw a xam ndax doomu aadama mën na am fulla ma joxe ci exemple wala mu nekk ku am tab nit ñi naan diw ku am fulla la diw ku am fulla la foo ko gis rek day bëgg a wane fulla gi c'est-à-dire fulla googu mu bëgg a waneetu ko defatu ko te yàlla tax mais nit ñi ñoo ko ci conditionné wala ñu naan ku tabe la ba lu problème bu nit am rek donte sax loolu méngoowul ak diine sax nga financé ca parce que da nga bëgg a dëggal ne yow ku tabe nga te léegi boo bëggee dëggal jikko boobu sa ngëneel boobu yàlla defal la nga bëgg ko dëgg rek léegi séddatoo yàlla cër léegi li neex nit ñi ngay def mbokk yi ngëneel bu la yàlla jox da ngay seet li la ci yàlla sant nga def ko lum la ci tere nga bàyyi ko gis nga sëñ Babacar Sy ko xàmmee la dafa am benn jamono moom Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu mu woote benn waxtaan yu jëm ci wàllu zawaaya yi wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada xam ngeen ne lu jëm ci wàllu zawiya ak jàkk ak jumaa loolu yëpp ci yàlla rek lay dellu mu bëgg xëy na ñu defaraat kooku waxtaane ko ndax moom léppam daf ci daan waxtaan ak ñi nga xam ne moom la bokkal tariqa bi ndax moom diw sama taalibe la xam nga loolu bokkul ci communication sama mbokku taalibe rek la daan jëfandikoo ba mu ñëwee di waxtaan ak ñoom am benn ba waxtaan bi jeexee am benn taalibe bu jóg ne Cheikh Al Khalifa de mi ngi defal këram gi ci Njaasaan ñu bëggoon lu waay am rek boo ko ci mënee def nga dimbalee ko mu dog waa ji fi saasi waaw mu dog waa ji ci saasi ne ko kan moo la sant ci lii ngay def ne ko déedéet si maa seet ne rek dafa jaadu sunu digganteeg yow mu ne ko comme sant ma la ko waroo ko def man ba ma leen di waxtaan ci wàllu diine jéeg zawaayaa yeeg loolu moo taxoon may waxtaan ak yéen xam naa loolu sax dinaa ci indi beneen waxtaan ndax wax ba mu fa wax boobu am solo daf ne dénkunu ma seen poos yi man Serigne Babacar seen xol yi lan ma dénkunu ma seen poos yi seen xol yi lan ma dénk arrêté ko fi saa si comme seen kër yi tabax ngeen ko te man yëguma ko man Cheikh Al Khalifa may tabax sama kër yéen ngeen di ma dimbali kon matuma lu ma doon moom ku amoon ay toolam la yu nekkoon ca jàmm gën yooyu xam ngeen ko sëñ Babacar Sy bay métier la woon te daan na liggéey poste ku amoon métier la daanul dundee ñàkku taalibe yi looloo tax mu ne sa ngëneel bu ko nit ñi gaaw a xam nga kooku tey bu xamoon kan mooy Serigne Babacar du soulever loolu parce que li Cheikh Al Khalifa li kenn mënul dàq ci dara maanaam sëñ Babacar soo ne ku am fulla la dëgg la ku am fulla la waaye ku oyof la waaw am na fulla noonu rek nga dégg sëñ Babacar daf doon toog di déedéet du woon nit kuy ñàngal lu ne dafa xam ci ban point la koy jëfandikoo lu am solo la gis nga daan na sax taalibe yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji sax bu nawet musaan jot dana yitte ndax fi nekk du senn ba moom sax da koy jaral sax mu jóg di ko defaral boppam waaw di waxtaan ak xale yi di waxtaan ak mag ñi des fois mu nga gis ko mu muuñam bu rafet boobu nga xam ni kii nekkul ku tàng mais bu jaree mu wàcc day wàcc waxtaan ak ñëpp reetaan ak ñëpp mais bu jaree nag mu jël position day jël position waaye nekkul jamono bu nekk xam na lum ca war a def ndax moom lu muy def rek du ko def ngir nit ñi da koy def te yàlla tax mbokk yi gis nga loolu lu am solo la bëri na lu nu yàqule
nit ñi bëri na ku yàqale nit ñi ñoo la làmminu nit ñi ñoo la yàqal diw ku bëri fulla la fun la gis nga bëgg a wane sa fulla diw ku tabe la foo nekk bëgg a dëggal sa tab diw kat nangam jël benn jukko qualifié la ko foo jug bëgg a dëggal wax boobu ci nit ñi waaw te fekk nag lépp looy def rek def ko te yàlla tax lépp looy def bu ko def ci nit ñi parce que nit ñi ay nit la ni yow yàllaa leen bind la li mu wax nag respect na séq sa diggante ak ñoom koo war a jox cër ci nit ñi respecté ko booy wax tamit waxal ci ñoom lu rafet ndax yàlla tamit dafa fonk doomu aadama wala xat karam naa bani aadama waaye waxul la nag nga bëgg a dëggal sa bopp ci nit ñi ngir ñu ngi lay taggee benn jug loolu tax mu daan wax ne sa ngëneel bu ko nit ñi gaaw a xam ndax bu nit ñi xamee sa ngëneel rek soo mooy tëndikul ci yàqule ci ngay daadi mujjee kon nag mbokk yi defe naa loolu ñun ñëpp rawatina réew mi ñu nekk ngeen xam ko muy Sénégal fa tabarakallahu képp koo xam ne yaa ngi fi te sàmmonte woo ak li Cheikh Al Khalifa wax defe naa soo moytul sa jaamu yàlla dina dem ba dana yàqu lu Sénégal rek fépp ci àdduna la nit daal bu mu nangu kenn ku ko jay looy def ko te yàlla tax loo mënul def te yàlla tax bàyyi ko looloo tax mu daan wax musuma tooñ sama borom waaye musuma tooñ sama morom mooy la ma war a def ci nit ñi def naa ko ba mu mat te boolewuma ko ngistal waaye lu ma def ci nit ñi sama borom rek laa ci musa sédd cër looloo tax moom Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu mu daan wax ni sa ngëneel bu ko nit yi gaaw a xam ndax nit ñi buñ ko xamee da nga dem ba danañ la conditionné nga di ko def te def te bu demee ba séddatoo ca yàlla da ngay ñàkk nit ñi ñàkk yàlla waaye ku am yàlla am ñëpp yàlla na nu ko yàlla fayal moom Serigne Babacar Sy seen mbokk Oustaz Socé Ndiaye la woon ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yaakaar ba ñëw fi yow du ko recoote ku la xam dootu gëj fi yow yaa dina jaay mbay ku la xam sooya boo dalal soo fit loo deet mbay ku la xam sooya boo dalal soo fit loo deet mbay ku la xam sooya boo dalal soo fit loo deet ragal mbiri lislaam lay daa yaa yor dina jaay lislaam beel afal teral sunu yaakaari buumi xol ku la sës sooya boo fetal yaa dee jaay may ku la sës sooya boo fetal yaa dee jaay may ku la sës sooya boo ni tuy yaa dina jaay may rek la xool doo xooli leneen ku la daj doo lamb leneen tey ku la bay doo mën a kaneen yaa dina jaay